képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ñu ngi sant bu baax. loolu lépp moom loolu lépp mu ngi ci yow. parce que bi rek a jàpp c'est ba nga def. ñu jox la digal nga def nga def gi jëfe ko. boo lépp alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf jox la ndigal nga jëfe ko. mooy dëgëral nas bi. mooy yombal dox bi. alhamdulilah moo koy sott moo koy wax moo koy sottal. alhamdulilah jërëjëf Mbacke sëñ Moussa Balla Karam ñëw na rek nga defoon lépp. ndeysaan jërëjëf ko jëfee rek nga defoon lépp. yoon maa ngoog nan dem rek nañ ko ànd. waaw Mbacke yàlla na yàgg rek dañ ko ànd. Mbacke yàgg fi te wér jërëjëf ngeen xool ci moom rek. alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf yàlla na ngeen fi yàgg te wér bis ba foo xën a na mu mel foo xën a suñu jox waaw kanam rek la jëm nag incha allah. sëñ Moustapha ñëw na yëkkati fa kàddu yu rafet sant nañ ko bu baax waaw bi may wax ni ma wax na lépp kay jërëjëf jërëjëf ndeysaan sëñ Abo it ñëwoon na fa sëñ Abo bu sëñ bu fan sëñ Fall waaw sëñ Cheikh yeble na waaye it yónnee fa aw nag wu rëy waaw loolu yëpp nag Mbacke ñu ngi leen koy sant waaw sëñ Xabaan moom sëñ Fall it ñëwoon na moom daal ñëpp a ñëw Mbacke daal wane rek ni moom ñaan gi nangu na mu ne kanam rek la jëm incha allah. alhamdulilah alhamdulilah sëñ Abdou Khadi it yónnee na fa waaw yónnee na fa doomam yónnee fa rakkam waaw li mu wax doy na sëkk mu ne ndigal la ba nga ko jëfee rek boo beneen lépp baaxoon kon da nga dala sa xel nekk ci la nga war a nekk ndam rek nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi jërëjëf nekk rek dañuy yeesal jaayante yi bu nekk noonu bu noyyi rek dañ ciy fas yeesal suñu jaayante say nit fan suñu laxabaay seen ngóor sax takk ci liggéeyal ko jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jaamu yàlla gi leen di nga xam ne moom su yónnee ko suñu xamul sëñ bi borom lépp mboolem ko dara gannaaw jaamu yàlla suñu lépp lu façage ko jëlaloo ko sëñ bi alhamdulilah ko sax dàkk ci liggéeyal ko jërëjëf lépp lu baax lu xam wala lu mën jërëjëf Mbacke am ca positif liggéeyal lu ñu cey def jërëjëf positif liggéeyal ko sëñ bi jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf dégg nga ji lool waaw fa nekk Cheikh Béthio ñëwal mu ñaan na ñëpp tàllal waaw. may ko mayal kii waaw ñaan ak Serigne Saliou ñëpp tàllal seen tàll bu ñaanee nag dañuy may ñeneen aksi dañ leen jëkki bu noppee bu ñaanee ñu may ñeneen aksi men Mbacke men Mbacke men jërëjëf bismillah ko Mbacke Kadior TV xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.